saddaati maay bëgga way tey jii ma way fi sangub góor ñépp yàllaaw kooka di Seex Fallu kooka mag moo rey mbir moo gën ñu njëkk ña gën ñi ñépp yàllaaw kooka di Seex Fallu kooka mag moo rey mbir moo gën ñu njëkk ña من أتالنا وفيها جمع من سارا إن الذين إلى سسار قد قصدوا سيارة فارخوا دارين أو سارا إن الذين إلى سسار قد قصدوا سيارة فارخوا دارين أو سارا lawla ka Seex Fallu Mbàkke xéewal yu walwali kon bun walwaleete na ngeen way say xonan fu dala jërëjëf ñoo ngi fii ci kër Baay Sëriñ Borom Baax bisu Kazu Rajab muy bis bi nga xam ni ci la Asra wal Mi'raj amoon di bis boo xamante ni nii ku ne xam na ni ci la nu jot julli juróom waaye ñu ci màggalal jàmbaar ji ci gën a àdduna muy Cheikh Mamadou Fadal ñoo ngi fii ci kër Baay Sëriñ Borom Baax moom Sëriñ Cheikh Thioro Mbacke. machine ba jooy na soobu leen ñu dem gaar ba Cheikh Modou Bousso Dieng baayam ba dip xalifa moo sanc nindi di def di dindi kuréel mu gindi la xamal na réew mi zalika fadlullahi ni'malaawo Alaaji Seex Fallu mooy magum Basiiro tibal tamaynu yaay doomi Bamba laa ilaaha illallaah Muhammadu arsalahu ilaahi jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Cheikh Thioro mu mag ma di rakkam daa di laajte ci soxnaam yi kan moo ci toll ci nampal ñu wax ko yaay Serigne Mourtala mu daal di ko koy jox daan nañ koy nampal ndax boobu keroog daa fekk waajuram jigéen wàccu liggéey maam Cheikh Rahma Fall sax keroog wax nañ ne liir bi ne ko Serigne Touba bëggee muy Serigne Cheikh Thioro tax na keroog bi mu déggee yitte ji Serigne bi am ci moom dafa daal di jógee daal di koy indil aw nag daal ko jox soxna si daan ne ko nañ ko koy rattal di ko jox ndax manque soow wax ne saa bu masaana xëy di ñëw taxaw ci buntu néeg soxna si di laajte ana liiru sëñ Bàmba bi ci noonu la nekkee ba ginnaaw gi ñu jox ko maamam di ñu wax soxna Gànna daal sëñ mag bi daal di wax ne ku nampul yaay dana mamp naam daal di wax soxna si daal ne ko dee ko ci toqantal di ko ci jàppale ci noonu laa nekk sëñ Mourtala ñu bokk nampandoo bañ jëm ci wàllu mag ba Cheikh Amadou Fadel jóge fii dem sancub Taïf ba ma ñu ko jaar kër ni yaayam Cheikh Ahmadou Ndiéwél di fa seet sëñ Mourtala fa la fekk Serigne Fallou fa la fekk Serigne Mourtala ak Serigne Cheikh Thioro bi mu yendoo ba ci ngoon gi daal di koy laaj ne ko kii nga nekkal fii kan la mu wax ko ne kii de sëñ Cheikh Thioro lañ ko wax sunu doomu bàyyi sëñ Cheikh Absala daal ko wax digganteem ak moom daal ko xamal ne ko keroog bi mu wàccee li gënee àdduna de la yàlla dogal la mu doon dogal sama bàyyi nag moom moo ko jëloon muy ku baax ki jox ko soxna la jox ko yaayam mu nampal ko daane ko loolu de moo sabab sax may ànd ak moom nii Sëñ Fallu toogee nag ci ngoon gi bay gontu wax nañ ne la ko Cheikh Oumy Mbaye mi mu àndaloon nga xamante ni mbokkum Serigne Cheikh Thioro ndax seen ñaari nday ñoo bokk lépp mu Cheikh Oumy Mbaye mag ma daal koy jooyal bi mu jooyee wax nañ ne sëñ Fall daal koy laajte waat daan ne ko nga ne ko waajuram bu jigéen mu ne ko ku ñuy wax soxna Lalla de moo ko jur mu daan ne lay xool suñu borom di moo kii maan dëgg daan na ko Cheikh Thioro mi de ak Cheikh Oumy mi seen ñaari nday ñu bokk lépp bokk googu de moo waral muy di ko jooyal nii ci la ko wax daan ne ko dama bëgg nga jox ma ko ma yóbbale ko loolu moo sabab diggante Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Cheikh Absa ak Serigne Fallou seenu boole Serigne Mourtala daan ne ko yàlla ku baax ki de moo boole woon ak moom waaye nag yow yaay sama kilifa bu fekkee na nga koo soxla rek danaa la ko mën a jox nga yóbbale ko
ci la ko jël ci loxol sëñ Mourtala ànd ak moom indaale ko Touba bu ñëwee Touba it ci biir booleeg sëñ Touba googu nga xam ne moo ko booleeg sëñ Mourtala mu jóge ci dugg ci loxol sëñ Fallu tàqalu wut ak moom benn yoon bi mu yegsee sëñ Fallu ko jël yóbbu ko ci daara kër Amadou Korka Sey mu yeggale njàngam alxuraan bi yàlla dogalee mu yeggale njàng mi ba sori ba wàccaat ba ñu wax ne booba toll na ci mokkal bay tari ñaar fukki sib ci la sëñ Fallu ñëwaat di ko seet di xool am njàng fu mu toll bi mu dikkee suñu waajur suñu Seex Coro ci bopp moo ko xamal ne ko suñu borom xamal ne ma sama mbir man weesu na njàng damaa war a liggéeyal sëñ Tuubaa ci la futteeku laxasaayu wax nañ ne laxasaayam googa ñi maam Cheikh Ibrahima Fall doon liggéeyal sëñ Tuubaa wax nañ ne suñu Seex Coro noonu la doon liggéeyal sëñ Fallu muy laxasaay goo xamante ni mosu koo tekki benn yoon di yalwaani di rooti di wal di soq lépp loo xamante ni da koy wute ngërëmul yàlla ko wute ngërëmul yàlla ci sëñ Fallu Baye Cheikh Ndindi Ndiaye Baye Alaaji Ndiaye Cheikh Ndindi bi di waxtaan moo ñu nettali ne keroog bi nga xamante ni toll na ci sëñ Fallu war koo wàcce sëñ Fallu day Baye Cheikh day def bu duggee ci buntu bee rek bu séenee sëñ Fallu rek daal di jaar ci beneen buntu ba jàll mu jigi ñoom dong yi ñu dajaloo daal di wax ne Cheikh Coro mi nga xam daa bokk ak moom de lépp jaayum njuralem jënd ko taalibe laxasaay ci moom ba toll fii mu toll ci moom sa gis nañ ne léegi mënutut a gis sëñ Fallu daal ñun daal loolu jaaxal nañu bi ñu àndandoo daal di ñëw wax ko sëñ Fallu ne leen di da ngeen a mën a laaj te laaj waaye laaj ngeen lu jar a laaj daal ne leen Cheikh Coro da doon wut ngërëmul yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa yàlla jaar la ko sama loxo man mii ko war ko jox nag mi ngi des gann ci sama loxo yi waaye moom mi ma ko jox bëgg koo jël ndax moom lu man di am des ak man ma ko gënal waaye mënu ma koo ñàkk a jox loolu waral fu ma séenee rek di ma daw waaye mënu ma koo ñàkk a jox wax nañ ne keroog la jekki-jekki sëñ Fallu bi nekkee ci tookër bi ci ginnaaw di bay la sëñ Fallu jekki-jekki rek dox ko ginnaaw rek daal di téye ci gob bi mu doon liggéey daal koy wax ne ko Cheikh Coro amatoon ndigalul dugalati gob bi ci suuf si daal ko xamal ne ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la sëñ Tuubaa gërëm na ma gërëm la daana ko ñeenti gërëm yi yëpp Cheikh daje na ci sa loxo moo tax amatoon ndigal liggéey wax ne ne keroog bi sama baay yuuxoo xaaju gob bi mu yoroon ñeenti damm la damm nga xamante ni daara ji wax nañ ne keroog Baye Cheikh nit nee na keroog dañoo day mel ne gante daa am ko fi faatoo ndax ñëpp rek jël bi ñu leen def mu jógee ci loolu nag keroog la ko sëñ Fallu nag na ko amatoo ci la ko wutal soxna wëlbatiku boole ko dongo yu bari yi nga xamante ni maanaam da koo rafetaloon li Sëriñ Tuubaa defaloon sëñ Cheikh Anta sëñ Tuubaa defal ko sëñ Fallu defal ko mboolem dongo yi nga xamante ni jamono yooyu jébbaloo nañ sëñ Fallu da leen a booleeg sëñ Cheikh Coro xamal leen mooy seen sëriñ mooy seen wasila boole naa leen ak moom ñu mën cee lim ñu bari keroog la fa jógee dem sañ ci kër nekk ci mbirum boppam wax nañ ne tamit sëñ Fallu sa Abdou Dieng Balla Fall yi nettali na ne ana bis boo xamante ni sëñ Fallu da ko doon liggéeyloo ab néeg ndax da ko mënoon lool nee na keroog bi nga xamante ni yàlla dogal na néeg bi noppi mu ñëw ci sëñ Fallu di ko xamal ne ko néeg yi noppi na nee na day ñëw fekk sëñ Fallu julli takkusaan ba pare diggante ba julli timis ba pare diggante ma géej gi te doon wertu mu doon wertu nee na bi ñëwee fekk mu def rawraat bi nee na mu ne naa noppi naa toog tuuti xaar ko bu noppee man wax ko ne ko néeg yi noppi na nee na diggante boobu la jekki-jekki rek dégg lu yëngatu ci kaw seng bi nee na ba mu yàgg mu jekki-jekki gis ko mu daanu ci kanamam nee na di xoolanteeg sëñ Fallu ba mu yàgg nee na mu daal di ñaan nee na mu daal di jógaat jaar fu mu jaaroon mu di ko dégg mu yëngatu ba déggatu ko nee na bi sëñ Fallu duñ noddee gee ba mu def baati seereem ba noppi mu daal ne ko ndax Abdou xàmmee nga ko fi jóge woon léegi ndax mel mu indi tey mu xamal ne ko Cheikh Coro de la ma jox mu daal ko xamal ne ko de maa ngi lay seereel ne la fi mu féete ku du sëñ Tuubaa ma jur féete woowu ci noonu nag la dundee ak sëñ Fallu ci bëgg sëñ Tuubaa dundee ko moom ci ak dundam ba ni noppi gis sëñ Fallu keroog bi nga xamante ni wax nañ ne sëñ Fallu fi jóge keroog sëñ Fallu xam ne meloon ci moom moo taxoon na mu wutoon mu fekk ko ci dëkk bi da ko woo ne ko Cheikh Coro gën ngaa tukki ñëwul ma yónni la bis boobu wax nañ ne keroog kees la ko yónni woon ci guddi gi nag la xamal ne ko bi nekkee ci wàccaay bi la ñëw fekk ko ci lal bi mu nekk daal koy fëkk daan ne ko Cheikh maa ngi ci yoonu maa ngi dem waaye nag damaa bëgg nag bu subaa ma yaakaaroon na ngeen taxawu kër gi ba bu wenn dong rëcc nee na bi mu xëyee la daal di tàggatoo daal di wax waa kër gi mu nekk lu ñëpp ne leen maa ngi dem Tuubaa bi mu dikkee la xew-xew bi am
ci la dajale njaboot yëpp ànd ak ñoom ñëw sëñ Modou Dieng daal leen jébbal boppam daal leen xamal ne leen lim diggante woon ak sëñ Fallu dara du ca naax saay ci la ñëw kon ne nekk ci liggéey booba Cheikh Abdou Karim mu sëñ Fallu mii nga xamante ni ku nekk dégg na ko ci liggéeyam bu rëy sama baay la nekkaloon sama baay moo jël doomam di ñu wax Maami Lat Joor jox ko mu dem aaw mu denc ko sama baay moo ko yoroon ci këram jee nga xamante ni li diggante mag moom sëñ Abdou Karim mën na cee nett lu bari xamaloon ko ne ko maay sa waajur ci kullu fan taxaw ko Cheikh Oumy mu sëñ Fallu muy Cheikh Oumy mu ndaw moom it sama baay ko yoroon ci këram moom it taxaw ko ci kullu fan soxna Maam Bousso moom it noonu kasaalika soxna Ami Cheikh moom it noonu kasaalika sëñ Tàkkom sëñ Fallu moom it sama baay ko yoroon ci këram kasaalika mboolem njabootu sëñ Fallu gu am na ñoo xamante ni jotu ñoo nekk ci këram waaye teewul moo doon seen baay doon seen lépp ginnaaw bi sëñ Fallu jógee soxla su nasaan am ci moom la ñu ñëw wax ko sëñ Afim sëñ Fallu mi wax nañ ne mus a dem fenn wala mu am jenn soxla ci ñëw sëñ Cheikh Thioro toog waxtaane ko ak moom sëñ Jilim sëñ Fallu tukki bi mu daa tukki nga xam ne daaw toog saa bu masaane ñëw balaa génn day ñëw toog day ñëw ci Baye Cheikh Thioro waxtaan ak moom la waxtaan ak bis boo xam ne dafaa ñëw fekk dëkk bi maral lool moom sëñ Jili fekk mu ne ko fekk boobu waxtaanu baatin bu xóot lañ doon waxtaan daan mu daan ne ko dëkk bi de maral na waaye wax nañ ne sëñ Modou lañ cee xaar ndax de xam naa bu ñëwee rek mu taw ne wax nañ ne keroog sama baay dina ko waaye ji téenal bu teen mu ne ko ndox maa nga ne ngay séen kat boo ne woon kose rek mu wadd waaye nag comme nee nañ sëñ Modou lañ ci xaar kon nañ ko négg ni ko ba mu ñëw rek waaw nga xam ne ñoom ñëpp dañ ko bàyyi woon si lépp doy la woon ko ci lépp moom it nag mu doon leen xoolee jëmmi Cheikh Mamadou Fadel yi Baye Cheikh musta bëgg dara boppam du sëñ Fallu rek keroog soxna maam sëñ Fallu maa coogam ndaw keroog fan yee woolu woon na ma dem fa ñu waxtaan ma ne ko bëgg gune de gis naa ko waaye bëgg sëñ Fallu ci Baye Cheikh Thioro ci sëñ Fallu musuma gis ko bëgg ku mel noonu ndax Baye Cheikh moom amul leen lu mu doon bëgg lu sëñ Fallu jataayam lu mu rëy boo ko tuddalee sëñ Fallu rek maanaam jataay ba moom bokkut ngir nu mel ci moom loola tamit nag lay sëñ Moussa ko di wax naan noobal bu engagé ba xeex sa guerre ba nuroowul ak siw bi su payor ba Baye Cheikh noonu la meloon ndax koo xaati ni buur yi ñuy wax ci Sénégal ñëpp ñooy maamam sëñ Cheikh Absa mi ko jur mook sëñ Touba ñoo bokk benn waajur ñoo bokk maam ren seli mu jaay njuraleem yëpp jënde ko taalibe liggéey sëñ Touba liggéey bu rëy boobu kon nag ku yàlla dogal kooku mu boole la ci boppam ndax na nga gën a góorgóorlu ca xam ne jàmbaara nga woon noonu kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal Kazu Rajab bii nga xamante ni ñu ngi koy def di ci dàkk bëgg suñ Fallu di ci bàkk bëgg suñ Touba yàlla nañ ko liñ fi ñaan lépp ci ay tawfeex yàlla nañ ko suñ borom fulal ñu def ko ay déwén ñu ngi sant dong yëpp di sant mbokk yëpp di sant mboolem ñi fi ñëw di gën a ñaanal site bi suñu borom def ko mu ay télé ci barke Cheikh Ahmadou Fadil ba fa nga bëgg a eggale liggéey bi yëpp suñu borom kàttan leen ngeen yegg la ko tàllal leen sëñ bi ñaan waaw yaa rabbal alamin surtout makaarimal axlaaq yàlla ko suñu borom yokk barke maam Serigne Mbacke mi toog min yaa rabbal alamin jërëjëf wala saddaati maay bëgg a way tey jii ma way fii sangub góor ñëpp yàllaaw kooka di Seex Fallu kooka mag moo rey mbir moo gën ñu njëkk ña gën ñi ñëpp yàllaaw kooka di Seex Fallu kooka mag moo rey mbir moo gën ñu njëkk ña